gars yi Sonko Diomaye mooy Sonko xam ngeen ne tey ñu ngi woon Grand Théâtre président Ousmane Sonko discours bi car macha allah moom nag ay waxam jërut kenn di ko tekkil kenn ndax sénégalais yëpp xam nañ li muy wax ndax wax na ko ci kàllaamay nasaraan wax ko ci kàllaamay kocc yu leer nañ faram-fàcce kenn dootu làmbatu lu président Ousmane Sonko wax kon nag gëm nañ ne fii ak 300 Sénégal dina sensé ba mel ni Europe insha allahu rabbi baa mu romb ko kon nag président Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Sonko kon nag bés ni ki tey suñu kok ñëwaat na suñu président ñëwaat na kon nag président Diomaye say militant ñëwaat nañ say partisans ñëwaat nañ say doomu nday ñëwaat nañ say patriote ñëwaat nañ Sonko Diomaye mooy Sonko ay doomu aadama nag bu ñu ànd lii mënul ñàkk kon nag président Diomaye ca kaw ca kanam yaag sa premier ministre sant nañ yàlla baax ba na amee premier ministre bu mel ne président Ousmane Sonko car macha allah tey xool yëpp a tooy ci discours bi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati muy discours boo xam ne ay vérité ay dëgg yu leer nañ yoo xam ne bépp kulu naa sax bu ko dégg da nga xam ne vraiment ñi am na ambition am nañ yéene defar réew mi mais ñun ñi fi nekkoon ñoo yàq réew muy kulu naa yi te kulu naa yet xam ngeen ne kon ñii duñu war a baal duñu war a ñun war a jubóol kon nag yaakaar naa kulu naa moom kaso mooy këram na ma ko waxee woon te yaakaar naa buñ jógee fii di ngeen gis jubbatiku saf sàpp ci réew mi insha allahu koom-koomu réew mi dana yokk kulu naa yi dinañ dem ci kaso bi lépp li sénégalais yi doon jàmbat muy wàllum napp gi feebar faju dina fi am koom-koom bi dana yokk transport gi dana yomb dund bi dana yomb mbay mi insha allahu rabbi lépp président Ousmane Sonko niñ ko nar a jubbantee kenn mësu koo gis ci Sénégal kon nag gis ngeen discours bi fullaa ko lal faydaa ko lal dëgg ko lal. asalaamaaleykum mbokk yi ziar naa leen ci àjjuma ji am mbégte ak kontante lool tey ginnaaw bi ñu dégloo Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko exposé bu neex la def waaye ku déglu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam xam na ñaar ñii xam nañ fi ñu jëm xam nañ la ñuy def kenn mënul ci ñoom leen te jaratul kulu naay di am lu ñuy jéem ci ñoom gars yi Naby Vision kontaan nañ xel yi dal nañ xol yi sedd nañ kon nag opposition bi ak képp koo xam ne dangaa jug pour yàq jugal uti beneen yoon boo jaar te xam ne Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye raw nañu leen taluñu leen ña ngi ca beneen niveau jéem leen a xool nan ngeen di def ngir adapté wu ci li sénégalais yi bëgg. salaam gars yi mais jommiwu leen ci li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax sànq HCCT bi nga xam ne ñun ñoo ko moom bâtiment ba ñu nekkoon état bi moom moo ko moom ba noppi pendant des années yi ñu fa nekkoon yëpp dañ doon fay location en même temps. ba mu jural ñu ay milliards yoo xam ne daf cee daal di dugg waa mais yéen waaruwu leen ci góoram Macky Sall rek gars yi doy nañ waar ay milliards nga koy fay ci bâtiment boo xam ne yaa ko moom maanaam mi ngi mel ni nga moom sa kër ba pare di louer sa bopp alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu suñu borom tàggalee ak Macky Sall ak waa këram sant bu baax war nañu Ousmane Sonko mi yee Sénégalais yi ba ñu bale système bi jëlee leen fi sant itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fulla ak fayda gi nga xam ne itam mi ngi koy wane boobu ba tey. balaa nga demal sa bopp foog nga mënal sa bopp loolu premier ministre doon xamal tey sénégalais yi fële ca Grand Théâtre nit nag boo mënalul sa bopp dara mënoo dem yow kese da ngay wéeru ci nit ñi. léegi nag Sénégal comme ñun dañoo choisir ne dañoo bëgg a demal suñu bopp te yaakaaruñu ci tubaab ak ay FMI nañu takk suñu séntu yi fas yéene ànd ak gouvernement bi ci li nga xamante ne mooy plan de redressement bi. plan de redressement bi nag le premier ministre xamal nañ Sénégalais yi que ni li koy financé du jóge fenn fudul ci ressource 90% financement yi mu ngi war a jóge ci ressources endogènes yi te duñu dem lebi fenn mu xamal Sénégalais yi que ni li nga xamante ne moom foofu lañ toll nii étape bi ñu toll nii xaaruñu ci FMI wala Banque mondiale lépp ci ressources Sénégalais yi lañ koy financé ci doom xaalisu Sénégalais yi ñu si woo Sénégalais yëpp le premier ministre xamal na Sénégalais yi pour ñu mu demal suñu bopp foog ñu mënal suñu bopp xamal na tamit Sénégalais yi que ni jamono jii ñu toll nii nit ñi dañoo war a lekk loolu war nañ jënd ceeb bu yomb diwlin bu yomb suukar bu yomb ci loolu noonu ñoom ñoo ngi accéléré pour ñu wàññi dund gi nga xamante ne Sénégalais yi dañ ciy dund bu baax a baax ci loolu nag premier ministre tamit mu ngi xamal gars yi ne leen jamono jii ñu nekk ni nous sommes au 21e siècle lépp dafa war a gaaw waruñu yéexal dara. Naby Vision. mais aussi wax na ne ba ne képp koo xamante ne da nga nekk étranger wala dëkk étranger nga xam dañuy laaj doomu Sénégalais yi visa bis bi ni tey Sénégalais yi léegi képp kuy dugg ci Sénégal da ngay demandé visa boo demandé wu visa doo dugg Sénégal même dëkk yi nga xamante ne Afrique lañ nekk te daan laaj Sénégal visa léegi état Sénégal da leen di imposer tamit visa waaw moom mooy réciprocité rek. premier ministre tamit dem na ba wax ne
oto yi nga xamante ne moins de 8 ans la léegi moins de 10 ans la loolu diaspora bi la doon dimbali foofu la doon waxaal foofu noonu ñoom it da leen di dimbali ci côté boobu noonu ñu ko defee ñu mën a indi ay oto ngir aussi yombalal trafic bi mais aussi changer parc automobile bi accompagner état bi ngir réew mi mën a baax ndax nee naa leen tubaab yi ngay gis ba ñu ñëwee leen ba ku jug bëgg a dem Europe seen dëkk seeni maam ñoo àndoon ak état bi liggéey réew mi baax kon ñun tamit nañu yeewu ñu ànd ak état bi accompagner ko ngir Sénégal gu baax goo xam ni parce que li ñuy xeex tamit nañu xam ne du pour ñun développement bi ñu bëgg Sénégal gu neex a neex gi ñu bëgg loolu ñun mënuñu koo fekk loolu pour suñu ay sët la ndax développement am réew kenn mënu ko am ci 5 ans wala 10 ans ndax tubaab bi seen développement bi ñu am ay ati at dañ ko liggéey dañuy wax dëgg xool Qatar xool dëkk yu mel noonu yëpp dëkku naar yi ci développé ñëpp nga xool ni ngi seen développement bi dañ ko liggéey ba pare askan bi ànd ak état bi kon il faut que askan bi xam ni état bi mënut a dem bàyyi askan bi waaye askan bi mënut a dem bàyyi état bi kon nañu góorgóorlu accompagner état bi ngir dëkk bi baax lii moom mooy dëgg. bu ma jugee foofu nag li may lancé tuwaat rek mooy nañu gën a góorgóorlu ci mbay mi fexe di bay noor di bay nawet ndax développement am réew ci ak mbay napp ak sàmm nga ko mën a amee avant tout bala ngaa lim beneen secteur ay transport ak ay loolu yëpp bala nga koo lim mbay mu baax napp gu baax sàmm gu baax ngay wax ba pare ndax moo yor am réew ndax ku lekkul doo liggéey kon su mbay mi baaxul nit ñi duñu dund bu ñu dundul duñu dem am kattan bu ñu liggéey kon benn secteur dox su boobaa yaa ngi dégg te ku ne mbay ni sàmm ndax mbay ak sàmm ñoo ànd waaw ku ne sàmm tamit ni napp kon na état bi gën a góorgóorlu ci loolu askan bi tamit góorgóorlu ñu yeewu. xaalis bu njëkk bi jigee ci plan de redressement bi ñu lancé pour yéen étudiants yi la ak élèves yi wala bokk ngeen suñu koy ñëkk jëriñoo dañuy yokk lii maanaam chambre yi restaurant yi tabaxaat yeneen université Naby Vision. pour élèves yi abri provisoire yi dañ koy wàññi déggoon naa ay Pape Djibril Fall naan ay benn chambre xaw ma ñaata nit ñoo fay nekk bu dee dëgg la loolu day jeex restaurant dégg naa yenn université yi naan ay xamu suma juumul ñaar restaurant la am wala benn rang bi day gudd am na élèves yoo xam ne wala étudiant duñu sax añ dañuy dem jàngi sans añ ndax rang bu gudd loolu yëpp dina jeex incha allah priorité la ko président Sonko def ak président Diomaye Faye. Les premières retombées, c'est pour finaliser rapidement toutes les infrastructures des universités en termes d'offres de lits, de restauration, en termes de construction de nouvelles universités. C'est une priorité pour nous. L'enseignement élémentaire, l'objectif de réduction des abris provisoires dans les plus courts délais. Donc ça, c'est des priorités. Alhamdulillah, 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 wax leen alhamdulillah ba muy ñetti yoon ngeen ñaanal ko ci yawmal jumaa ji yal na ko yàlla kàttanal mënal ko yàggal ko fi dëgëral taxawaayam te bàyyi ko fi ñu fekkee bu fi yàggee rek dëkk bi dina soppeeku dina changé te yéen xam ngeen bu baax li may wax. léegi nag 100 € sax boo ko amee di nga jënd oto yóbbu Sénégal bu sottee bu leen ñu catu nag li muy wax bu sottee 100 € nga jënd oto man oto dama daan sàcc leb ab lu ma jël rek bëgg a yóbbu Sénégal ñu ne ma du dugg léegi nag bu sottee lépp dina dugg ci kàttanu suñu borom waxuma mbalit mi nag waxuma mbalit mi yu baax yi laa wax dinañ mën a dem donc wax leen alhamdulilah yàlla na yàlla sottal beneen bi ci topp mooy yi mu nominé bari na mënumaa tudd lépp waaye maanaam carte gi ak mbiru influenceurs yi. Salam, j'espère que ñi doon dégg redressement def ci émission ak ñi d'accordul woon bien avant ñu leen koy présenter gën nañ comprendre lan mooy redressement ndax ñun ci vision Sénégal 2050 dañu waxoon ne redresser impulser et accélérer donc lu bees amul muy étape bu am solo redressement bi parce que yow boo jëlee réew moo xam ne Macky Sall mi nga remplacé Abdoulaye Wade daf ko bàyyi woon ak taux de chômage bi ci moins de 20% moom mu yóbbu ko ci 26%. dette bi Abdoulaye Wade bi muy jóge Sénégal mi ngi toll woon ci 33%, Macky Sall yóbbu na ko ci 119%. déficit budgétaire bi mi ngi woon ay 3-4% bi Macky Sall di ñëw Sénégal bi muy dem mu déclaré ñu 6% bi ñu defee audit yi ndekk déficit budgétaire mi ngi toll ci 12%.
Abdoulaye bi mu fiy jógee Sénégal dañ doon wax ne dafa bokk parmi les 25 pays les plus endettés léegi bokk nañ ci les 5 ou les 3 pays les plus endettés en Afrique les 25 pays les plus pauvres au monde donc il nous faut ñu redresser dëkk bi pour mën ko développer ci niñ ko jaayee woon Sénégalais yi dina xaw a ralentir tuuti ci niñ ko programmé woon ak niñ ko bëggee woon parce que ñun réew mi ñu doon laaj ak réew mi ñu joxoon nit bokkul. Naby Vision. na Sénégalais yi àndandoo takk tuba yi takk sër yi gunge gouvernement bi te xam ne li ñuy def ñun lañ koy defal te bu sottee ñoo koy bokk jëriñoo ñun ci suñu bopp ñi fi nekk mais ëllëg suñu njaboot jaa ngeen jëf.